lu tax defuñu ko waxoon naa ci expliqué woon naa ñëwaatoon naa mais booba léegi yàlla mu ngi def projet baa ngi ñëwaat waaw ba lii tegu sama kaw bi ma ko jëlee dama si ànd ak samay staff ak sama waa kër ak président CNG ñoom ñëpp ñu jàpp si ak Aziz ñoom ñëpp ñu jàpp ci pour sauver bis bi mais man bi ma ko déggee tamit dama ne même bu nekkoon après làmb sax ñu teg ma ko sax man amul benn problème parce que man li may def nii dama koy def parce que lii laa war a def yàlla daf ma bind mu nekk mbër war a nekk mbër bi may nekk xale di ñëw 2010 dañ may jiiñ ne ma da ngay 15 yaakaar naa ku doon 15 2010 ba léegi fi làmb yem kase gën a seer man bokk naa si mbër bi ngay bëree si guddi yi si làmb mbër bu ma fi gënul seer gënoo ma seer kon loolu noonu beneen liggéey la loolu daf may jox courage boo xamante ne damay gëm yàlla doylu ko xam ne banlieue moo topp sama ginnaaw ay boo yoo xamante ne amuñu yaay amuñu papa nekk ay jeunes yoo xamante ne bu ñu naan sensibiliser si banlieue bi la war a njëkk a tàmbali parce que ku ne ak ni nga mel ku ne ak jikko bi nga am ñun ñëpp ñu booloo yàlla feeñale ma foofu muy bëri seen biir. joxal ma la ba yegg si fii ma yegg si 2010 ba jusqu'à président 2025. kon soxna si loolu. yow doo yaafus. doo fi gàtt wala koo xamante ne teguwoo si yoon. pour man du yegg si fii ma yegg si. man nag nii la ma yàlla bindee sama voix nii la mel. benn rek. man samay sit nii laa mel dama. waaw man Baye Fall laa dara gondiwu ma mais làmb dama koy def lu ma ci am dama si dimbali doomu aadama yi man defuma ko pour man de. dama si dimbali doomu aadama yi dimbali samay njaboot dimbali sama ëllëg lu ñëwagul man dara safuma ci rek meew sax mun naa ko réere. jaajëf mais Modou li may wax ni message la de. waaw mais temps bi dañ ko si xajal message la parce que xam nga lu tax ñu war ko wax. parce que man xale laa mais dama sonn. man ku ma xamul rek. mun nga baaxaaru sama jëmm. président CNG bi ba ma déggee problème bi am na bay waaj a sotti. si la may soog a woo bi ma woowee bi ñu waxtaanee dafa nga ne yow ki ma la foogoon ak ki nga doon dafa wutee dégg nga moo tax nit boo ko xamul rek xamoo ko. dëgg la waaw may wax ne man làmb ma def ko ak bañ koo def man moom laa yemale sama dund xaw ma yaa ngi may dégg. non bu la wax loolu nag. non parce que xam nga lu tax ma koy wax grand. non sport la rek xam nga. non da ngay déglu nag. non du ma la bàyyi nga déglu. xam nga yow lii laa lay waxal di sa nax bi ak dëgër bopp bi ma koy wax. côté boobu moo tax yow bu ma la jàppee la fee nga xam ne bëgg la. non mais dafa war a déglu moom ma waxal lu tax. du ma la déglu parce que tey yow mooy li nga wax léegi dafa am importance yow yaa ne ñu la topp amuñu yaay amuñu papa. waaw. waaw kon yow boo bàyyi làmb. waaw léegi boo ma dégluwul lan ngay xamee li tax ma war a mën a bàyyi. Balla man yàlla daf ma nattu ma juddoo ci banlieue biir Diamaguène kër gi boo duggee yàlla dafa dogal lépp a ngi foofu nga dugg kër ga la dara amu fa te boo la nekkee xale yéen a war a ànd yéenay foo yàlla boole maa ngi ñooñu ñu may jàppale suñu waa dañ may jàppale mais ñoom tamit dañ ma doon jàppale. di sonn si man koo xamante ne gi ma bokkal ndey ak bàyyi sa commencement sonné wuñu si man noonu. dégg nga. Balla bàyyi ma waaye. bàyyi ma waaye li may wax am na solo trop. moo xam lu tax may wax lii dafa am ay jeunes yu bari ñoo ngi si banlieue bi di ñëw ñoo ngi ñëw mais booy mën nga leen gis ak seen image mais est-ce que ñu doon ak ki ñu nuróol moom lañ. loolu dafa am solo man mosuma def lu ñaaw. dëgg la man alal bu ma ko amee lu rafet rek laa ci def. dëgg la dégg nga mosuma fàttal man Ramas mosumaa jàpp Ramas mosul jàpp sama loxo man Siteu juddoo ci banlieue ba nii ma toll dégg nga mais dafa am wax yoo xamante ne dafa ñaaw ñu koy dëggal si benn doomu aadama. wax ji bon dëkkul fa mu jëm. waaw xam naa loolu mbay mais dama la ne ci àdduna ñun dañoo war a tollooree. parce que li may wax nii père Bécaye mi xam na li ma wax bu baax ba muy ñëw di may wax nii laa doon waxee même chose. père de boobu lekkaguma sax 40 000 lañ ma njëkk a fay si làmb mais lii laa la doon wax. xoolal xam nga lu ma dese ci minute 3. waaw nañ ko dagg mbay. waaw dagg ko foofu. Lamine muy wax ni lu am solo. waaw mais discours bi baax na. baax na c'est très c'est super. gën a dellu si waat. message la boo non maanaam xam nga lu tax. xam nga lu tax may wax loolu père. man gis nga ñuy def test antidopage ñu koy def. man bañ ma soxlaa pour ma def ko dama dem def ko. te ba léegi maanaam defaluñ ma mais ñu bëgg a jël sama tur di si wax lu ñaaw. bu ñu la woowee après combat. kan man duñu bëggee suba ma def ko. aw ma problème boobu. merci aw ma ko merci. waaw mais li muy bëgg wax foofu. waaw mooy wax ji dafa war a leer. moom bañ ko woowee. def na li ko war. mais xëy na aussi tamit. heure bi ñu ko jox di ko xaar loolu moo indi problème bi pour mu leer. toppoo waxuñu ne Sénégalais Siteu dafa doppewu ba léegi. loolu am na pour mu leer quoi.
mais erreur dafa am aussi yow tamit. ba léegi yow samay mais wax nag sama teewul wax si wax bu yow. dimanche dama lay duma waaye da lay waxal lu baax. kii bëgguma muy wax samay wax. Lamine bu dimanche dama lay duma. kii Lamine yow jaru nga ñu faral lii faral lii laa la wax. am naa ci question ah. waaw faral lii xaaral xaaral. waxal bu baax. Aja Lamine bismillah. jërëjëf jugal taxaw jugal taxaw waaw. mais ñaar ñu dul jub. mooy dernier intervenant. dégguma moom jubóo. waaw jeex na chef. Lamine mooy dernier intervenant. ah salaamaaleykum maa ngi nuyu ñi fi teew docteur Jules ñëw na ñëpp ci kii. di nuyu champion yi di Dee nuyu fa ñu nekk ñëwul. ci plateau bi yëpp. question bi ma amoon pour Baye Ndiaye la dañu gis dernier combat Balla Gaye numéro 2 ak Tapha Tine ñu defaroon benn couronne tuddee ko combat des empereurs. waaw Balla Gaye nekk empereur des arènes comme ni ñu ko waxee woon defaroon couronne te yaakaar naa ne combat bi dégguma ci benn yoon communication boobu noonu lan moo tax loolu amu ci wala loolu da ngeen ko defoon juste rek pour jaay affiche bi nga xamante ne moom ngeen tëggoon. Lamine waaw combat bi préparé woon nañ yu bari yu bari sax. mais li xew moo yàqu lu bari. mais couronne bi ba sànq. maa ngi jot maxa xaritu Siteu la. mu waroon indi benn couronne boo xam ni ak bu empereur bi pour ñu teg ko. empereur bi incha allah dimanche dinañ ko indi stade te balaa boobu peut-être sa émission demee bi sax mën nañ ko fa présenter. bàyyi ma de. kon dafa am Yéen bàyyi gàllankoor bi ñu daloon fan yi moo yàq lu bari. xanaa da ngaa tiit moo tax bëggoon teg affaire bi yow. lan couronne empereur. yow laay waxal may wax ngay reetaan man dafuma de su fekkee ne da ngeen di sóob ngeen wax ma. beneen bi ci des da koy teg wala doo ko teg yow. fii dama koy teg. Lamine. yow da ay bàyyi ñu lay waxal affaire bi tapet yi. fii dama koy teg waaw. Ajal bàyyi. Modou. mais dindi li damay- tàngaay bi na la rey de doo dindi calcium bi. damay bul wax lijjanti. damay- yow bul lijjanti Modou- lijjantil sa Modou- bopp mandul. waaw. damay wax président CNG. waa jeex na ñu ngi joxe les derniers mots. damay wax président CNG fi face à face bu mel nii moom nañ koy répéter chaque jour public moom jeex na bis ni ki tey soxlaatuñ ko. Balla Gaye lii mooy face à face. Balla Gaye ak Siteu. commissaire Balla Gaye ak Siteu toogal une minute ma am benn message rek baal ma benn kaddu message gu mujj gi. waaw Balla Gaye benn message. ak Siteu kaddu gu mujj gi. waaw ñu lancer message mu jeex jërëjëf waaw. maa ngi kontaan ci signature bi. jërëjëf. di remercier promoteur bu baax. waaw. di wax suma kilifa Abdou Aziz Ala Ndiaye. maa ngi koy sant di ko gërëm. di ko santaat bu baax di ko gërëm parce que nit la boo xam ne nit bu baax la. di nuyu waa Géejawaay gi yëpp. di nuyu booy yi fanaan sama kër golf bi ñuy booy yi nga xam ne ñooy fanaan Maris aussi tamit vraiment gis naa taxawaay bi. macha allah donc maa ngi leen di sant di leen gërëm. di gërëm Serigne Ndour bu baax a baax grand Papa Diop ca Italie maa ngi koy gërëm. El Hadj Lamine Faye maa ngi koy gërëm Bamba maa ngi lay nuyu. te borom lamb du ji nuyu ñi nga toogal xamante ne di ñaanal ndam aussi tamit sama boy yi nga xam ne ñoo fi nekk. Ebou Seck ca Gakou 2 maa ngi ko ñaanal. Ndalla Open press bi. dina ñaanal ñëpp di ñaanal ñëpp jàmm. merci. kañ ngay open press. kañ dimanche ngay nag open press. même tuuti. waaw doo xaar ba kii wax ba pare nga da nga bëgg xaw a bëri waaye Siteu. non bu yàq sama signature bi. li nga yow bu dimanche sa aji maas bii nga def di daw nii. na nga ko téye nga taxaw la yaay aji maa Siteu kaddu gu mujj gi. Eh, merci. waaw taxawal. Non, non, c'est bon. kaddu gi Siteu. kaddu gu mujj gi lan lay doon. kaddu mujj mooy doo joxe loxo pour ñu. waaw waxawaale ko joxe may waale. leen ñu nuyoo may leen ñu nuyoo. sees bi di sant waaw. foo le séeréer noona leew séeréer maa ngi nuyu sama mbokk soose yëpp maa ngi leen di woo ci bis Waaw. bi. ñu ñëw Siteu teew. na papa. Open press bi nag. ye Suba la. Merci. ndamte na Merci. papa bi nu noon dogoor nu noon daanul waxal. waaw. waaw waxal. nañ génn ci biti rek nag tooñ nga ma xool yow arrêté yow tamit. mbokk yi seetaan la 2STV kontaan nañu. Fadam tout Bour